bopp bi. Way sama day toj sama bopp bi way yaay. Way sama day toj sama bopp bi way yaay. Lu te passé na de xamante na xaaral ma day waxu gaaw balaa gardien bi di tëb buntu école bi. Silence. Mais où est Amadou? Il n'est pas encore venu. Il ne vient jamais à l'heure, celui-là. Salaamaaleykum. Taxawal yow foo jëm. suñu classe xanaa. bopp gaal bul fontoo nit ñi de 8 heures jot na bu yàgg tëj naa porte bi bu yàgg yow bi ñu sonee kañ la fan nga nekkoon tëj naa buntu bi bu yàgg bul fontoo de. gardien loolu nga dee wax. may na sama jàmm laa doon nelaw ba sa taat yi tàng nga ñëw fii di ma sonal xoolal 8 heures jot na tëj naa porte école bi loolu la ma directeur sant jóge fi demal ma xaar ba 10 heures. kon directeur moo dee sant lu bon loolu. bul ma sonal xam nga la yow xamee naa la chaque jour nga taat jóge fi ak sa bopp gudd bi di mel ni kuuru roof xool ko bopp bi di mel ni terrain bu la. sa terrain bu la maam. kii ku muy waxal. ci du gardien école bi moom la xaaral te rek ma dee tëj bopp bi. way sama day toj sama bopp bi way yaay. way sama day toj sama bopp bi way yaay. ci du gardien école bi moom la xaaral te rek ma dee tëj bopp bi. way sama day toj sama bopp bi way yaay. nga sakk bal ma. Amadou nekkal nit sois sage et respecte les gens. te dama ko def ayuma ko dama ko day jaawale ak paysan la doon rëbb. Pourquoi nga toj bopp jàmbur bi? Tu veux devenir un voyou, c'est ça? Andi nga bëgg a nekk. Saka déedéet duma doon bandi tapet la ay sama taari dagg na Moussa Seck tàngal na sama taari. Gardien, c'est bon, vous pouvez retourner à votre travail. Merci Moussa Seck jërëjëf maa ngi dem. Silence, sortez vos livres de lecture maintenant. Salaamaaleykum. Gardien yow la day waxal de salaamaaleykum. xoolal duma sa morom de bul ma nuyoo di demal sa yoon. gardien nag histoire daf day jeex ma la dee tooñ kay nee naa la bal ma dama dee bal. xoolal bul ma fondoo de jógal fii booy demal sa yoon bëgguma problème. booy dama ko bàyyee noonu xam naa fu muy jaar dama koy kocc xam naa ni ma koy def xaaral rek. boy. Taxawale woo.
taxawal tey yoroo l'espère de su ma la jàppee rek ñapp sa xol toogal foofu ba ma jàpp la taxawal l'espère Amadou nanga def ça va taxawal bul musé bu dee góor nga rek waxaatal li nga doon wax sànka répétal li nga doon wax sànka mani nanga def yaa ngi si jàmm yaa ngi doxal école man de dama doon dawi rek jaar côté bii nii yaa ngi si jàmm naka sa papa mi ngi lay toppatoo bu baax a baax naka mère bi ceeb yee ngi neex jàng école moo lay gën a soof fii fajar la nga dee yee fi nelaw yi di dee neex Amadou 9h jot na xanaa jàng woo ay uy Amadou ma jëm la papa sama biir bi moo dee métti ay uy jugul ñu dem hôpital papa biir bi daf dee métti mu ne ko ma dee dem hôpital war monsieur Sega ba pare nga waxoon dama lay feebar du ma jàng si ay xaral ma woo ko allo monsieur Seck man la xaali ah góor gi xaali naka nga def alhamdulilah Amadou mënu ñëw tey lu tax mbaa jàmm la dafa feebar ah bon waaye y a pas de souci monsieur xaali ok merci hein les enfants Amadou est malade c'est pourquoi il n'est pas venu aujourd'hui monsieur Amadou feebarul de démb waxoon na dafay daw jàng tey seen waa ko ñoom mat xaalis ah bon attends su ma wàccee jaar seen kër comme ça mu mën a prévenir papam bonjour monsieur Khali. monsieur Seck ana Amadou. mais góor gi Khali yow ma war la laaj Amadou nga ma koy laaj. dama doon nelaw yow gisuma ko. monsieur Khali loolu sax moo ma fi indi Amadou feebarul woon de. dara jotu ko xaritam yi mu bokkal classe ñu ne seen waa ko ñoo am match tey xaalis foofu la dem. football ba ma jëpp ko. voilà c'est ton fils bu ñëwee nga réglé ko. xew amatina de xale yi seen livre les courses de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen